diine diyaangi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaangi xiif waa kay ñu daal di jël mbokk auditeur bi ci 88 628 19 05 88 salaamaaleykum asalaamaaleykum sëñ bi naka yi tey xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj booy xool bi di wopp suxurata boo gisee première heure dimanche deuxième heure lay taxawee waaye dafa nekk mazmuma dimanche bi daanaka biddiw bi nag li nga doon booy xool boromam daf koy dund moom it da koy dund ci dimanche bi ndax dimanche dafa foor lool ci bisi bokkul ak bisi gis nga suxurata mboolem soxna yi am biddiwab suxurata waxuma yëpp de waaye mën na laa waatal ne la yi ci gën a bari jafe-jafe sëy rek la ñuy dund yi ci gën a bari jafe-jafe sëy la ñuy dund ndax boo demee fi ñuy jàngalee ci wàllu sëy jigéen ji nga xam ne boo ko seetalee da ngay gis taxawaayam ci sëy bi ndax sëy buy neex continuer la wala sëy boo xam ne dafa am njëlbéen wala sëy boo xam ne dafa am mucc boo ñëwee ba ci xam nga da ngay seet jigéenu samsu seet jigéenu utaarit seet jigéenu xamar seet jigéenu suwal seet jigéenu mustar seet jigéenu mariix waaye boo ñëwee ba ci jigéenu suxrata départ bi mu départoon ca yowmul ahad na xam ne moo nekkoon deuxième heure 8 heures xam nga kooku saatu mas mooma lay doon maanaam dañoo ŋàññi heure boobu baaxut heure boobu muy ñëw 8 heures kooku bu fekkee da ngay liggéey lu baax dañ naan la teel sa xalima bu ci liggéey dara bu fekkoon tey da nga jóg di tukki aw yoon sax dañ naan la soo mënee toog ba heure boobu suux maanaam ba biddiw boobu suux nga door a dem ca la yoon ba di gën a neex moom dalaa wax ci gàttal ne la laa tafal fiha shay'an min al asyaai jamiaha kooku saatun masmuma lay doon azhurata yaani 8 heures kooku saatun masmuma laa tafal fiha shay'an min al asyaai jamiaha 88 628 19 05 mbokk mi saa yoo bëggee ànd ak ñun rek mën ngay jaar ci 88 628 19 05 88 628 81 08 bu dee otaarit gis nga ko moom baax na moom it ñaare jigéen ju ko nekk yàlla mën na laa dimbale lool ba sa kër naat ba sa kër xiiwal ba sa kër am wërsëgu yaatu waaye jàmm itam mën naa nekk sa kër bépp jigéen boo xam ne amee nga ko kër gi ngay sëy kër gi ngay jaamoo yàlla mën naa def naataange kër ga yàlla mën naa def xiiwalu kër ga mbokk yi xoolal rek góor ñi ni ñu wutee ci wàllu kër ci wàllu yorinu kër ndekete soxna yi dañ ciy siye bu baax a baax wàllu yorinu kër soxna yi dañ ciy siye am na soxna soo xam ne tey bu nekkee sa kër gi macha allah ci naataange rek lay sax ci naataange lay sax tànk mi ngi bég nag tànk mi ngi bég waaye tànk mi ngi am naqar kër gi dafay daal di sensé da ngay gis kër gi commencé nekk ci ay jafe-jafe te lii may wax ku yor kër amab seetlu gis nga ko. xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi li beeg ci keeki saf xaraan lan daa diwoo muy wala ngaan nuy xelli kopp ya dinaan loolu na xam ne maa ngi koy faral di wax képp koo xam ne am nga kër yaakaar naa ne ku am sa kër da nga koy seetlu bu baax a baax ndonte xele bi juddu barki démb wala ay xele yoo xam ne ñu ngi ci kër gi sax war nga mën a di seetlu sa njaboot ba xam kenn ku si nekk lan mooy taxawaayam ci kër gi loolu léegi day xëy na nit ñi bàyyeetuñ ko xel waaye ñu bari daan nañ bàyyi xel lool ci seeni kër am soxna boo xam ne tey mi ngi ci kër gi nga am seetlu bu baax a baax ci nekkam ak doxalinam ak ay mbiram loolu lépp maanaam bépp soxna bu nekk si kër rek soo dee nga gis jàmm ji lalu nga dem ba si yàgg nga gis leneen ab changement wala ab soppeeku boobu boobaa war nga laaj war nga xool lan moo ko sabab waaw kay suuratam yi nag dafa bokk ci biddiw yi nga xam ne biddiw yi tóor lañ biddiw yi naataange lañ biddiw yi fleur lañu biddiw yi taxawaay bu rafet lañu waaye saatul mas moo ba bu njëkk bi mu ñëw ci deuxième heure ca dimanche toppee na lu bare boromam ba def koy indil ay jafe-jafe ci wàllu sëy noon bu jigéen mooy gën a ràññeeku ci li koy yàqal maanaam soxna si
noon bu jigéen dana koy yàqal lu bari. noon bi nag mën naa taxawee ci rakki boromi këram wala magi boromi këram wala mu taxawee ci goroom wala mu taxawee ci wujjam wala mu taxawee ci kenn ci kër gi koo xam ne da koy sonal te ñaare du ci am pexe ñaare du xam sax fu mu koy layee. loolu day yomba am dafay yomba am newuñu nag képp koo amee biddiw bi rek loolu dal na la waaye la ëpp la ñuy wax la gën a ëpp la gën a bari. 88 628 19 05 fa ngay jaar ñu seetal la say mbir. mu xalam di jaar daa ceebu tey nga yañela daa ceebu tey nga yañela. boo xoolee utaar it day am taxawaay xamar it day am taxawaay ñu jël mbokk auditeur ci 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk mi soo bindee aaya bi antum tasrahuna am naa nu saarihuna boobu boo ko bindee am na solo lool antum tasrahuna am naa nu saarihun foofu rek ngay yem da nga koy bind jaysun 313 nga koy bind bu fekkente ne nii da ngay yëngu ci wàllu mbay wala da nga yëngu ci wàllu sàmm wala da ngay yëngu ci wàllu napp soo ko bindee da nga koy def saafara rek weer wu njëkk wi bu dee baykat la weer wu njëkk wi mu di ko sangoo incha allahu tabaraka wa taala lu mu bay dana réussir. bu dee sàmm bi la moom itam mu di ko sangoo su fekkee mën na cee jox jur yi ñu naan baax na bu fekkee nappkat bi la moom itam mën na di ko sangoo incha allahu tabaraka wa taala saa bu demee rek buy ñëw dana indiwaale am koom. kon am na solo lool kii sàmm ak kii napp ak ki nga xam ne sax day jaay mën na cee bokk mën na di ko sangoo aayab naataange la aayab xiwal la aaya boo xam ne fépp foo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo rek da ngay naat ak foo mën a jëm rek sax xiwal da nga koy jiital. foo mën a jëm booy dem da nga jiital xéwal booy ñëw itam da nga indiwaale xéwal kon am na solo lool 88 628 19 05 tànn sa njëriñ la lépp lu ñu la wax rek seetal li la ci gënal nga tànn ko. dootuñu foo xamit nanu dootu nelaw yeewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon lanu yoroon dootuñu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi sunu joxoon lanu yoroon dootuñu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi. mbokk yi Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci waxukaay bi tey jii ci samedi ji ak dimanche ji moo leen fas yéene ànd ak yéen ci seen jataayu tànn sa njëriñ booy xool fi mu ne aaya bi gën a gudd ci alquranul karim mooy aaya bii di yaa ayyuhallazina amanu izaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu ila axiril aaya bu am solo la bu dee da nga bëgg daraja wala da nga bëgg siiw wala da nga bëgg kàttan wala da nga bëgg man dara aaya boobu bokk na ci yi lay dimbale pour nga mën am kàttan wala nga mën a siiw wala nga mën a man dara waaye bu boobaa da ngay wut kawaru gëléem moom ngay wut ca kaw jigéen ba ca kaw jigéenu gëléem ba xam naa bu fekkee gis nga gëléem gu ñu rey wala gis nga kuy jaay lenn ci xeetu gëléem ak yu mel noonu nga fexe ba jënd loola ca kaw jigéen ba ca karaw ga nga fexe ba am ca bu fekkee bayre nga soxla da nga ko am bu fekkee daraja nga soxla da nga ko am bu dee ak yëkkatiku lu mën a doon ci xeetu mbiri àddina yi yàlla mën na la caa dimbale boo dee commerçant bu ndaw da nga jóg bu fekkee liggéeykat bu ndaw nga da ngay door a door wala société bu ndaw nga jiite wala da nga koy door a ubbi da nga jóg maanaam da nga yëkkatiku ndax lépp luy xeetu daraja ak xeetu yëkkatiku mi ngi ci aaya boobu waaye mi ngi ci kawar googu mbokk yi 88 628 19 05 tànn sa njëriñ lañ wax tey képp ku bëgg a jokkoo ak ñun ñu jël la ci suuf 88 628 19 05 asalaamaaleykum. allo. waaw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ah jël ma ci suuf. suuf waaw. kër yaa ngi wéet ba ñu wéyang la li ñoroon defi korom kër yaa ngi wéet ba ñu wéyang la li ñoroon defi korom e dooni wuur defi koyom sëriñ bi jeesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu
yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi tubaab yi sax perte nañu tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falan adduna yaa kannaaw leen sëriñ bi jeesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falan adduna yaa kannaaw leen sëriñ bi jeesul xarnu bi. mbokk yi aaya boobu baax na ci jigéen juy sëy jigéen ju nekk ci néegu sëyam te bëgg fa daraja waaye bëgg fa doom ju tekki waaye aaya boobu it baax na ci xale bu ndaw ndax bu boobaa mën na ko indil fan wu gudd mën na ko indil itam mu yàlla méngale ko ak mbir yu bare bari aaya boobu baax na ci kuy sàkku xam-xam moo xam xale bi dafay jàng xam-xamu diine wala dafay jàng xam-xamu àdduna bu mu ci mën di jàng rek yàlla mën na koo defal ndam ci am njàngam mbokk yi aaya boobu bari na lu muy jëriñ ñu jël mbokk auditeur bi mbokk asalaamaaleykum ñu ngi ziar ba Ndey Ami. alhamdulilah Ndey Ami. Ndey Ami da doon leerlu waa kay Ndey Ami tabia bi dafa nekk suuf biddiw bi moo nekk utaarit bis bi moo dëppoo ak àllarba mu ne nag àllarba am na heure yoo xam ne ñoo gën a taxaw ci yow diggante 7 heures ci suba 8 heures 14 heures 15 heures 21 heures 22 heures mu ne nit nga koo xam ne borom wërsëg nga waaye nattu yi dafa bari waana loo xam ne day génn ci sa loxo nit la wala xaalis wala matériel loolu ci jamono bii la nekk mu ne yow nag mbiri sa wërsëg daa aju ci saw fan nday génn na ñu xaara ni mu dellu si waat tubaarkàlla ñu gën koo leeralal bu baax Ndey Ami 88 628 19 05 ndax yàlla naatal xarnu bi ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baay ñoom ak aqi Cheikh ya Bamba ndax yàlla naatal xarnu bi. Ndey Ami coono boo xam ne jigéen a ko koy teg dafa am fitna waxi suuf yu koy yàqal lu bare bari dafa diis ay mbiram su mu ñëwee dana nekk dafa mel ni ñàkkul kum doon jëflanteet waaye yaakaar dafa tas ci moom wala sax yaakaar dana tas ci moom bu fekkee tasut dana tas waaye yàlla mën na ko wutal koo xam ne waaye na wut gàllaaj nag jigéen ju koy yàqal dafa am kum wóolu mu war ko mënees na ko liggéey itam nag liggéey mën koo jàpp ba indil ko bopp buy metti wala mettitu biir bu koy faral di gaaree léeg-léeg waaw kay mën na cee sonn lool nag soxna Ndey Ami mën nga génne saraxu pepp rek utal juróom-ñaari kilo pepp nga saraxe ko bisub àllarba boo amul juróom-ñaari kilo defal juróom boo amul juróom defal ñett Ndey Ami jërëjëf 88 628 19 05 mbokk yi Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci waxukaay bi borom ceet gu leer gi waaye gu dëggu gi itam nag lépp lu ñu la wax rek faye ko bor maanaam bàyyi ko xel bu baax a baax soo ko dee dund sa nga xam ne yaa ngi koy dund soo ko dundul it del bàyyi xel kàddu yin lay wax incha allah ndax ci wàllu biddiw rek lañ ko teg te biddiw bi lépp lu càmbaram danañu la ko wax boo yoree utaarit danañu la wax biddiw utaarit li doxal liinam yow mi ko moom boo yoree biddiw sams wala suurata wala xamar wala suxal lépp loo xam ne ab doxalin la rek des na la ko leeralal yem ca duñ ca yokk nag duñ ca wàññi duñ ca wut lu la neex duñ ca wut lu la naqari ndoonte dañoo wax ba noppi nga ne kii gisuma itam ñun loolu li ñu gën a soxal rek mooy wax la li nekk ci biddiw bi moo ñu ci ëppal solo soo ci gisutit boo doxee ba ca kanam da nga ñu woo ne ñu gis ñu ko woon waaye gis nañu ko loolu moo ci am solo 88 628 19 05 88 628 19 05 nekkul ceetug làmbatu waaye ceetug xam-xam la tey boo wootee ne Ndey
ndey anta laa tudd ci misaal ñu xool ndey anta lan mooy biddiwam wala lan mooy tabi'am tabia bi bu la ko waxee ba noppi da lay wax biddiw bi am na ay doxalin bu ne la man Moussa laa tudd Moussa bi da ngay xool lan mooy tabi'am lan mooy biddiwam kon googu seet nekkul loo xam ne da nga koy fabriquer nekkul loo xam ne da nga koy ñambaas wala da nga koy wàññi wala da nga koy dolli déedéet la nga ca gis ca ngay wax cooca ngay yem itam nag 88 628 19 05 mbokk mi foofu ngay jaar yow mi bëgg a dugg ma jël la ci suuf wala ci kaw. naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Baye Diagne Sara Faye jël ma ci suuf. nawet yi sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi